yaay man fu ma génn ñu ngi may wax doomu njaalookat bi wala sa baay sàcckatu kilifteef la. bëgguma yow laay waxal sigil xool ma nañu dem nga wax ma ki la ko wax ma jëflante ko ak moom. yaay dalal léegi dalal yaay àndal ak dal. fii lañ juddoo li ñuy dem di ñafe ji fële gëm naa ne yu mel ni bu duggee si dëkk bi soxlaatuñu gaal yi soxlaatuñu géej gi. benn Baye Siré Mbaw du chef de village beneen bi nag du sa baay. sa waay am naa benn affaire góor laa yor sama poche. waaw moo defoon nag li mu génn léegi rek sandal. wallaahi wala nekk Ngoné man maay seen yaay dafa am benn slogan boo xam ne dafa jógoon Sénégal man dama bëgg taxaw bokk si ñu dindi slogan boobu ñu Barça wala Barsaq. c'est-à-dire benn fois dee mooy li gën a sedd ci moom il faut que mu dund il faut que mu am lu ko naqari ci àddunam ba du mën a xam muy doog a dee. Ibrahima gis nga ñi buñ la bëggoon a rey nañ la bu yàgg. àndal ak sa xel topp kenn du ci dëkk. sama baat sama avenir ak li ci sama kanam lépp ci ñoom la. gis nga benn fa du ñun ñii ñoo mën ci moom dara du mbindeef buy dox ci kaw suuf mu dee jàkkaarloog suñu borom mu alak ko loolu kese moo baax ci moom. Vous êtes en état d'arrestation pour le meurtre de Benfa. Quoi?